السلام عليكم ورحمة الله و اس ان خاملة اس ان تي في ني دي نوي دي نزا ني توك في تاي اك سونو خريط سونو دواي مام تشندو باي مي ген امون سي بروين بارتي با موي ني يون جانغات يو ياتو ياتو ني يوري ريو مي اك تي ماغال بي ني جوغي ايفينمان يي ايفينمان بو جال لاي خيو سي غناو mana nit ñi nañuy togaate teju seen kër bàyyi liggéey yi te loolu yàlla sax diglewu ko yàlla dafa ne boo pare rek solal sa dàll dem liggéey yi. Léegi nag ñuy ñëw tey ci wàllu social. Buñ ne social dinañ tudd ay mouvement ci association yuy nekk ci gox yi, kon ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay mouvement ak association yi ak min maire yi yore tamit quartier yi, ñaari njàngat yooyu la dina gën a fës tey si sunu waxtaan. Maam Thion. Yow Sage, maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan rek di ñëwaat ci li nga xam ne li ma naan liy jëriñ réew mi la, ndax li tax muy jëriñ réew mi di suivre di nga gis ni jublu ñu li dul li defar réew mi ak liy jëme réew mi kanam, ndax télé la boo xam ne mu ngi soobu judd waaye dafa mel ni yàgg na fi, ndax fa mu doore bu ko nit ñi suivre ci sàjj bi sabu bu ñu ko xamee daan ko déglu ci XFM nga xam ne ko bëgg réewam la. Tey jii ba yàlla dimbali ko mu taxawal lu mel nii nga xam ne waxul lu dul li yàlla wax ak li yonent bi wax ak ni nit war a comporté ci réewam, ndax bëggul moom lu dul développement réewam mbégte la ci di fi waxtaan si, mbégte la tamit di kontaan ci moom di ko félicité di nuyu Sénégal yëpp nag. Di nuyu Sénégal yëpp. Maam Thion, laaj bu njëkk mooy tey noo jàngatee association yi ak mouvement yi ci gox bi goxaan yi. Am nga sax man dama mujj joom mi léegi Sénégal daa ko tourné rek góor ñi nag surtout, ndax ñoom dafa naa ne jigéen ñi sax di leen def tour mu réussir. Mais yow nga ne association laa créé dama bëgg développer sama réew sama gox, ndax loo gis am na fu muy tàmbalee te jëriñoo ci gox ba dara. Association benn président lay am moom nga yaakaar mu làmb poosam pour lépp lu ñu war a def ci koñ bi mu def ko. Yow nga tour nga ci wut ngir bu ëllëgee politicien yi gis la wala yeneen mouvement yi gis la xëcc la pour nga mën a demal sa bopp. Nit ñi loolu lañ war a bàyyi léegi. Usage association yi bu fekkee que ne da nga ne dama bëgg sama gox, usage xoolal association yi am géejuwaay yëpp ak ni géejuwaay mel tey. Usage koñ boo dugg am na lu mu laaj, soxla nan mu set, soxla nan mu leer, soxla nan xale yi yaru, soxla te association li mu war a taxee mooy xool lii ñaaw ci koñ bi mu defar ko. Xale yi ñu ngi drogué wu fii, xale yi ñu ngi def agression fii, koñ yi set tilim na tilim boo xam ne te yow nga ne damay defar sama gox. Mais balaa ngay defar sa gox da ngay defar sa bopp ba pare. Usaas nañ jug ci association yi te xam ne seen rôle lu dañu woy association nii rek di yóbbu ngir am tour. Boo la nekkee ci gox créé association c'est pour dimbali waa gox ba xool li nga xam ne moom la gox bu soxla ngeen taxaw ci. Te fii association usage man de yi ma gisagum yëpp man gisaguma benn association bu jékki-jékki la tey jii kat sama gox tilim na naa ko bare. Ah gis naa benn nag l'espermance ñu ngi góorgóorlu. Vraiment ñoom gis naa ne ñuy jëmbat garab di bale ak yooyu, mais du loolu rek moo doy. Am na lan nit ñi sonn nañ ci biir kër yi, nit ñaa ngi feebar ci biir kër yi. Social dafa war a yaatu, dañu war a nommé ay nit yoo xam ne dañuy responsable di xam li xew ci quartier bi, xam sa dëkkandoo tey jii li mu soxla nga taxaw ci jàppale ko pour bu ëllëgee gox ba ngeen bëgg mu jëm kanam. Mais pour dem association nii rek outour dajale musique woote jëmbat garab tàccu benn 15 minutes ku la dellu sa kër, sa association yooyu daal du jar seetaatu.
lu jar jara setat la mam cendu yakarna ñep buñu defoon ni notre frère Bekay wala bi Amadou Fall jité ci golf muy Mex yakarna ñom gis nañ seen taxway ci walu gox wa Mex gis nga Amadou Fall mom dama ko ñaanal d'abord parce que goor bu nit ko yalla baxal ndax d'abord mom doono dara dekk na ci koñ bi gis lo xamne neex ko ci koñ bi mu ñew socialement ben xaarama jappale sama gox ñaar moy dañu set ñi nga xamne moy soxlo yi mu ngay fajj di seen ñi febar mu leen fajj sa tu mel non der na jappale tu mel ni begay du ngay gëreum de passage ndax momit mi ngi taxal tank bobu da gis na bu muy daw vraiment di seet li nga xamne mom la wara def ci gox bi mu koy def même oustad benn lamb du yëngu vraiment ndax ñoo ñu gis na li ñu sonné ngir bu seen gox bo mon ñeneen ñu mel ni ñeen ci gox rek du waxuma la sax gox boy développer mais quartier bu ñu dekk wala secteur bu ñu dekk leppay développer te nit ñi war nañu jël royukaay ci ñoo ñu ku mel ni Amadou Fall man dama li tax ma ci dellu si ndax oustad man duma ni yalla ak lay nuyu te gisumako waaye nit tamit bu defee lu baax da nga ko war a gëm ba ki démb rek gis naa mu def acte lu baax ci sunu mbokk mu feebar am ñu ko ku sufle la mu soxla woon oustad lépp mu defal ko ko te oustad loolu fa lay xol lu mel noonu ñun la diw dafa feebar am na problème cœur ak ni jamono ji mettee nga ñëw jël ko en charge def ci loo xam ne dëgg dëgg lu kawe njott sax famille buy li noor xalaat ne mënuñu ko am ndax yàlla bi ñëpp la may yow nga ñëw tegg leen natt boobu te faloogul vraiment ça ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko wax ne daal mention spéciale ndax nit ku baax aussi noonu la war a mel man loolu moom dama ko ci ñaanal di ko ñaanal ak li mu bëgg moo ko xam ci xolam yàlla ko yàlla defal di leen encouragé nag mais wuté nag meer yi nekk ci gox loolu la ñuy ñëw parce que moom muy jàppale askan wi te faloogul nekkul dara ci dëkkul maire ne nekkul PCA nekkul leneen ci noo jàng te ginnaaw moom maire yi fi ne te loolu ñoom la waroon tey parce que ñii feebar ñoom ñooy seen maire daanaka ñooy seen i waajur maire ëmb na lépp maire yaa jur lépp fanuñu la rek ngir oto bu rafet wala bureau bu rafet wala nga toog tëbis ki jot nga ne nga seet ñi ngay may ñoo dul may da la fal ngir nga dimbali population ba nga jur parce que yaa woote ni kat mun naa leen a yor mais ku mel ne Amadou Fall tey jii dekkul neer mais ñooñu jarafal ko sas ñooñu ñoo jarafal nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di tëjante ak di xuloo nga xeex ak di indi problème moom mi ngi def te boole ceeg wax ju bëri sone pib waaw waaw moom xam nga ne moom xaaru ko naan ko pib moom départ la yàgg di def lu baax loolu lañu war a def ne ñu mel ni ñooñu bu ñu amoon ñu mel ni ñooñu ci réew mi defe naa Sénégal dina développé mais ñi nga xam ni oustad buntu maire bi sax buñ fa bu defe naa ne fàtt nañ couleur ba la mu mel ndax guddi ba guddi lañ fa ñëw te bu guddee bu ñëwee dañ naan noonu dañuy siyee si waaye dañuy xool la ñuy am si la maire bi recette bi mu jot a dugal waaw ñu indil la ay dépenses yoo xam ne doo xam fu mu ko jëlee ci àdduna oustad dañu gis ni ñun Sénégal bu ñuy fal war nañu seet bu baax ñun tam ñoo ko defal war nañu seet ñu ñuy fal bu baax ndax ñu ñu amal njëriñ ñun ci réew mi te di def te yàlla tax ñooñu ñuy dem seet ci réew mi fal leen ndax ñooñu ñooy développer réew mais ñi nga xam ne oustad ñoom utuñu lu dul prestige wala pos ak werante ak naan wax ma pib ak yooyu dëgg genre yi dafa naan Sénégal toll na foo xam ne soxlaatul genre yooyu soxlaatul genre yooyu dernière question ndax ñooñu tey seen mandat jeex na waaye ba tey ñu ngi accroché ci pouvoir bi mairie bi ci lépp ñu ngi voté seen budget yi ñu ngi def lu leen gi naka nga jàngatee yooyu ak dialogue bi nga xamante ne wane na tey képp ku ñu fay fal mooy si France université kii direct lay doon maanaam ki nekk ci boppam nekk ci turu liste ba
mom moy jitu moy don mer comme kon ken du dem di botu wat ci liste pour bëgg a buñu paré ñu bokkal wala jënd ay conseil non lool lan moy ñëxa def hmm bo ba ñun do jël suñu responsabilité c'est pour ñu doy ñu jidal ku nek ci tedd liste nga amné ki bo wotalé liste bi ki moy fa mo ñëk waaw ñun lay ñoy bu wa la ñu jël suñu responsabilité di wa xol ki gën ci ñun ki nga xamné soxla wu leddul ligéy réewum ñu fal ko di jàlam bi ñuy def ni yépp oustad li ñu bëgg wax pour man waxal ko ko man pour man li ñu bëgg wax hein waaw ñu ko jàlam bi nak xeyna am na nga xamné arrangé na lay da Sénégal pouvoir rek lañ ñu Sénégal mo mel non am na na baax na da mo dañu bëgg pouvoir mais gis nga pouvoir amul lu ko gën moy ñëmé liggéey sa réew tamu ñi nga xamné ñi ngi fi bëgg liggéey seen réew lan leen tét ñoy dox leen ñu liggéey leen ba paré ñi seen mandat jeex dëgg dëgg jarul poussat ñu pour man jaru ko woon ndax état bari na doore bu mu woon suba suba organiser élection dal du ko téyé pour man di leen mayat ñuy défar waat wala ñuy utaat leneen lu ñu luñu jaara ci kaw nit ñi dafa naan jaru ko dama bëgg gis nga sunu président ma ngi lay interpeller di la ñaan que ne ñi nga xam ne yàlla def na ni ñoo leen faloon te seen mandat jeex te sëlam ñoom yaay borom réew mi bu leen may opportunité boo xam ne vraiment di leen lor parce que ñi jota loolu bëri na ba pare am na ñoo xam ne vraiment da ban leen faree ba léegi da ngeen foo ne ñi ngi defar ne day ñu ngi lor te xanaa nag yéenoo sa population ñu dëkk ci loolu dama bëgg élection bu mu nee nekk ñu def ko ñu seet ñi nga xam ne moom la wax waxtaan bi te mu doy leen te ñeme liggéey ñu fal leen man daal loolu laay ñaan loolu ngay ñaan yan kat bi waa di la gërëm rek di wax ne nag maa ngi déggloo nag wax ñu di see ndax ñun jubbuñu lu ñu defar sunu réew réew mi rek lan bëgg mu avancé moo tax des fois sax déedéet dafa xaw a tàng waaye déedéet ñun comme ni ko saas tuddee mooy suñu télé bi mooy xamle SNTV TV loolu ñu jug xamle ak jëriñu jeex na ñu ngi leen sant di leen gërëm di wax ne daal chaque jour incha allah dañ leen indi thème bu bees waxtaan ci réew mi jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf Mame Thiendou moom ngeen doon àndal léegi kon nga gën a yoon incha allah.